asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu dalee nag jàmm ci xibaar digg bëccëg gi li ci gën a fës bokk ci li nga xam ne nii moo di jàngoro yi coronavirus ci Sénégal nag gannaaw démb juróom benni cas la ñu amoon ne ñoo am li nga xam ne moom mooy feebar bi lépp di ay cas contact tey nag mbir yi yokkuwaat na am nañu lu tolloog fukk ak juróom ci ñoo xam te ne ay cas contact suivi lañu waaye li ci gën a neex rek si xibaar moom mooy ne am na fukk ak benn ñoo xam te ni wér nañu ci loolee nga xam ne moom mooy jàngoro ji nañ ci déglu jëwriñ bi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram bi ci biir jotaayu xabaar yi dem ci suñu ñoñ ñi nga xam ne nii ñu ngi ci biti réew di sénégalais yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci réewu tugal yi ñoom fu mu nekk nii ñu ngi ci jafe-jafe ñu gis ne sax ne am nañu fa jot a faatu ci lii di coronavirus bi ndax buñ sukkandikoo ci Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières nee na fanweer ak juróom-ñeenti ay doomu Sénégal faatu nañu ci feebaru coronavirus bi nee na nag nguur gi waxuñu lépp faaw nag ñu jàkkaarloog nit ñi wax leen li nga xam te ne moom mooy dëgg ji nañ ko teewlu moom it vendredi saint li nga xam ne mooy di chemin de croix ak li nga xam ne moo di séddaleem nga lax mi ak mees bi yépp suñu bokk chrétien yi daal nañu ko teg si suuf ndax nag fu mu nekk ni jamono moo ni demee coronavirus bi jot na moo tax nag lépp loo xam ne ni rek ay festivité la ak yëngu-yëngal daal nañu ko teg si suuf waaye teewul lii di nga xam ne moo di pag gi dinañu ko daal di nag màggal nañu ko war a màggalee ci seen biir njaboot dinañ teewlu reportage bi ñu si naataangoo defal ci biir jotaayu xabaar yi toftal ci di ci yéene kaay ñu xëyandoo mbokk yi lee fi gën a fës léegi-léegi ñëw ak yéen ci faram fàccee gi. ci téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom ci ay test yi nga xam ne def nañu ko fukk ak juróom ñoom ñoo si ñëw amee li nga xam ne moo di feebaru coronavirus bi bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ gi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram gi Abdoulaye Diouf Sarr mi xam ne daal ñooñee nga xam ne ñoom ñoo amee loolee di coronavirus bi tey ji nag ñu testé leen positif lépp ay cas contact la yoo xam ne nii suñu waa Kër Docteur ñoom ñoo ko doon suivre kon fu mu toll nii nag gis nañu ne ñaar ñoom ñoo si faatu benn évacué téeméer ak fanweer ak juróom-ñaar ñoom ñoo si wér téeméer ak ñaar fukk ak juróom jamono ji ñoom la ñuy suivre di leen fàcc Abdoulaye Diouf Sarr ñu teew lay kàddoom. tey àjjuma fukki fan si weeru avril 2020 ministère de la santé et de l'action sociale jot na résultat test yi ñu def si téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróomi test fukk ak juróom ñoo ñëw positif bon ñoo am jàngoro bi fukk ak juróom yooyu fukk ak juróom la yoo xamante ne ay cas contact la yu ñu doon suivre ci suñuy service ñu yëgal tam ne fukk ak ñeent patient ñi xamante ne ñu ngi woon ci hôpitaux yi ñu leen di faj tey wér nañ bésu tey bi dañ leen génn hôpital ci bés bi ministère de la santé et de l'action sociale ñu ngi yëgal ne patients yi ñuy faj actuellement ñi ngi yëg tan ci seen yaram ñuy xayma ba mu commencé ba léegi ñaar téeméer ak juróom benn fukk ak juróomi cas la ñu déclaré fii ci Sénégal ci cas yooyu téeméer ak fanweer ak juróom-ñaar wér nañ ci ñaar génn nañ àdduna kenn évacué nañ ko bon dëkk tey téeméer ak ñaar fukk ak juróomi patient ñoo nekk ci suñu hôpitaux yi ñu leen di faj. ki nga xam ne moo di Samba Sy di jëwriñ gu ñu dénk wàllum liggéey gi daal dina yëkkati ay kàddoom xamle li nga xam ne ni moom moo fës jamono ji gannaaw ñu nekk ci lii di xeexum Covid 19 ñu teewlu ba tey ay kàddoom. président de la République ci plan de résilience bi nga xam ne jël na ko am na pàcc bu am solo boo xam ne mu ngi koy jagleel fexe ba bërëbu xëyukaay yi bañ a suux mais fexe ba ñi ciy liggéey continuer di am seeni payoor. loolu tax na président de la république jël na benn ndogal ci alarba bi weesu di juróom-ñetti fan ci weeru avril ndogal boo xam ne ay ponk yu am solo mënees nañ ko ci jukki bi ci jiitu mooy président de la république nee na ci waxtu wi nga xam ne ñu ngi dund mbas mi tere nañu bépp dàq liggéeykat ci biirub entreprise te loolu nag mu ngi tàmbali ci fukki fan ak ñeent weeru mars
ndax boobu pour mu mën a am rek li koy mën a lal mooy mu am lu ñuy naan faute lourde. ñaareel bi mooy président de la République dogal na mais kii xëyle maanaam employeur bi dafa war a jéem kën kattanam fexe ba chômage technique bañ a am. pour boobu chômage technique bañ a am dafa war a wut moo ñi nga xam ne ay ndaw liggéeykat yi la ay alternative maanaam ay pexe yoo xam ne mën na tax liggéey bi continuer pexe yooyu mënees na ci lim ñu wàññi diiru liggéey bi ñu def liggéey boo xam ne dañ koy ayloo mbaa boog ñu xëcc congé yi mbala ñu yóbbu liggéeykat yi ci yeneen i poste de travail loolu lépp pour jéem a fexe ba ñu jéem a rëcc ci chômage technique. ñetteel bi mooy bu fekkee ne chômage technique mënta ñàkk nañu jàpp ne képp ku ñu yóbbu ci chômage technique sa njaati gi maanaam ki lay xeeloo lim lay fay mënul néew benn SMIC bi mënul néew tam téeméer boo doon am juróom-ñaar fukki da nga koy am ba mot te loolu nag dafa war a daw ci diiru feebar bi mu fiy nekk. ñeenteel bi mooy président de la République dafa dogal liggéeykat bi comme même bu toogee chômage technique dañ koy jox lu am solo ci peyooram dafa war a déglu may gët may nopp ki koy xëyloo ba kooku bu ko wooyee soxloo bu ko wooyee mu mën a wuyu ci lu gàtt def liggéey bi nga xam ne dañ koy sant. mu ngoog Samba si ñu wax nag ci ki nga xam ne nii moo di Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières mi xam ne daal fanweer ak juróom-ñeenti doomu Sénégal faatu nañu ci Covid 19 bi fële ci réewu tugal yi. moom Boubacar Seye di xamle ne kon mbir yi am na lu si lëndëm loo xam te ni nguur gi waxul lépp faaw nag mu toog ak sénégalais yi daal di leen leeralal nu ni mel ñu teewlu ko jokkoo ak Safiatou Cissé. D'après une information yi ñu jot démb donc recoupé nous avons eu écho d'un bilan boo xam ni tey ñu ngi koy xayma ci 39 sénégalais yoo xam ni ñu ngi faatu ci coronavirus bi ñu ngi wax sax au moins 30 en Île-de-France uniquement Île-de-France moom mooy Paris ak bi ko wër États-Unis ñun boo xoolee ñaar la ñu waxoon guddi gi am na ku def benn communiqué ni États-Unis ñun li ñu wax sax ëpp na ko 7 la donc Italie 5 la ñu wax Espagne ñaar ce qui fait que tey bilan bi ëpp na une quarantaine de sénégalais yi ñàkk seen bakkan en attendant nag ñu dellu si Horizon Sans Frontières day ñaax l'état du Sénégal mu leeral askan wi mu leeral la diaspora sur le nombre de morts soo xoolee ministre bi génn na bërki démb wax ni koor du fi ñëw beneen ministre génn naa démb ni dinañ leen sax jëndal ay bàmmeel mais ba léegi ñoom nangu ñoo communiquer sur le nombre de morts kon il y a un problème am na lu ñuy nëbb voilà ñun nag dañuy wax ni dee ci coronavirus du gàcce ba tax na suñu bëggee accès foofu communication bi dañuy ay problème amul lu ñuy nëbb te dañu war a leeral askan wi ñaata doomu sénégalais tey ñoo faatu ci coronavirus bi ci àddina bi. ñu dem ca Kédougou ki nga xam ne mooy di Thierno Souleymane Sow nag àndul ci taalibe yi nga xam te ni lañu fas yéene daal di jëlee si fukk ak juróom-ñeenti daara yóbbu leen ca Goudiri wala Mali ñoom nag ñu toll wala sax ñu ëpp ñaari téeméer ci ay taalibe jamono ji nga xam ne ni préfet bi mu ngi sàkku ci ñu jël askan wi yëpp tëj leen ci seeni ay kër Thierno Souleymane Sow jokkoo ko sori bu Ramadabo. étudiants yi ak ASC yi ak Croix-Rouge distribution bi ñu def bii passé kontaan nañ ci lool te nit ñu bari ñi nga xamante ni vraiment seen loxo jotul woon seen poche vraiment bénéficié wu nañ ci te ñoom sant nañ ñu te suba nag encore am na beneen dund bu ñëw ceeb bu ñëwaat dina leen ko joxaat ñoom aussi ñu duggaat ci dëkk bi xool ñeneen ñoo xamante ni vraiment wala mbir mi jàpp na leen ñu joxaat leen xool daal ñu leen di joxaatee ceeb bi ak ndox mi ci ñu pour daal wàññi coono bi ñu nekkee dinañ jaar aussi beneen tonne de riz joxaat ko action sociale moom mi nga xam ne moom mooy gérer daara yi moom aussi mu joxaat ko sëriñu daara yi pour rek jàppale leen pour ñu mën a wàññi daal xale yi dañuy génn bu ñu ko wàññee tuuti rek xam naa fii ak semaine prochaine incha allah bu ñu amee yeneen dimbal yi nga xam ne yaakaar nañ ko ci suñu partenaires yi nga xam ne yaakaar nañ ne dinañ ko indi dinañ mën a vraiment téye xale yi nag ci daara yi ñu toog bañ a demati fenn bu ko defee vraiment li ñu bëgg yëpp ci feebar bu contact bi bañ a am bu ko defee dina nekk taalibe yi toog seen kër bu ko defee ñuy dund foofu di añee foofu di dékkee foofu di reeree foofu partenaires yu bëri na ñoom loolu la ñu bëgg rapatrier xale yi rapatrier volontaire quoi xale yi ku nekk fa nga jógee ñu doon loolu la fa mais ñun dañoo xool ne fii Kédougou li ñuy seetlu mooy xale yu bëri dañoo jóge ci yeneen dëkk ñuy jege Sénégal lool wala ñu jógee ci département de Goudiri te comme que fan yi moom dañoo tëj frontière bi ñun du ñuy jël
ñu wax nag ci njiital hôtel Faidherbe bu xëy na suba daal di dàq képp koo xam ne nii yaa ngi liggéeyee ci foofu loole nag doon lu yéeme rawatina ñi nga xam te ni moom la daal di boole jiite kenn si ñoom di Issa Badji moo yore seen kàddu ñu teewlu ko ak Mamadou Dieng. dañoo ñëw tey pour informer sénégalais yi pour ñu xam ne ñuy dund ci hôtel Faidherbe situation bi dafa grave parce que dañu amoon ay emploi am ay contrat à durée indéterminée des CDI am na ñoo xam ne def nañu 17 ans 15 ans et même 10 ans dañoo amoon ay emploi stable liggéey ba à un certain moment ñu jaay hôtel bi ku ñu jaay hôtel bi dafa jëloon engagement ne day respecter contrat travailleurs yi ñu liggéey 1 an te si liggéey boobu lan ne day licencier personnel bi man yaakaar naa ne nit ki balaa nga koy dàq day fekk mu def faute defuñu benn faute mu dàq personnel bi licencier ñëpp te si licenciement boobu kayit yi ñu jox ñaari bind ñoo fa nekk si beneen kayit bi pour construction et travaux te ñun xam nañu construction et travaux lu yor lu mu ciy wax ak motif économique si beneen kayit bi ci ñun xam nañu yomb lu mu ci wax si motif économique bi lu ñu ko utiliser jaarul yoon parce que hôtel bi amul problème ci suñu préavis bi le 29 février la ñu waroon arrêté mais liggéey nañu ba le 22 mars hôtel bi daa fees del donc amul benn problème amul dépôt de bilan amul retard de paiement amul dara te ñu jëkkati pour travaux ñu licencier 49 pères de famille ñi nga xam ne dañu am ay jaboot seen doom yi ñu ngi école ñenn ñi dañuy fay loyer ci loo xam ne teg ñu ko fenn donc dañuy informer sénégalais yi ak waa bitim réew pour ñu xam ñun ci lan la ñuy dund li métti si situation bi mooy lu tax autorité war nañu xool situation hôtel Faidherbe bi mooy la situation elle est inédite lii bu jàllee suba benn investisseur mën na ñëw jënd société mu jëli même motif yi pour travaux mu licencier personnel donc on va repartir te xam naa ne gouvernement bi di ko nangu sur la précarité de l'emploi kenn du fi am emploi boo xam ne bu stable donc lii buñ ko bàyyee mu jàll ça va être un précédent très très dangereux loolu moo tax ñu ñaan gouvernement bi mu taxawal ñu xoolaat bu baax situation hôtel Faidherbe 49 pères de famille la ñu licencié si loo xam ne teg ñu ko fenn. ñu dem ca Matam wax ci liggéeykat yi nga xam te ni nag ñoom ñooy yëngu ci wàllum phosphate ñu sumboon li nga xam ne moo di ab xiifal mbir yi nag jéggi na dayo ba ñaar si ñoom yóbbu nañu leen l'hôpital rawala ji leen xool ba xam ndax nag seen wér-gu-yaram tàmbalee na sax Amadou Issa Kane doon jokkoo ak Abdoulaye Bob. waaw ni nga ko waxee rek bokk loolu la parce que fii ci Matam gis nañu ne liggéeykat yi nekk ci phosphate bu Matam te nekk Hamadou Wunaare digganteem ak Matam toll rek ci ñeenti fukki ak juróomi kilomètre foofu nag boo seetee mën nañu daal ci seen wax toog nañu daal juróomi weer yoo xamante ni koppoor teguwul ci seen loxo maanaam période bi jotuñu ko mu féete daal ko fu mu toll nii ñoom dañu daal ko dañuy tàmbali li nga xamante ni moom mooy xiif maanaam grève de la faim toog doo naan doo lekk moo tax daal fu mu toll nii kenn ñaar ci ñoom yóbbu nañu leen l'hôpital nga xam ne ci gis-gisu docteur yi dañuy daal di ñoom dañoo manqué ndox rawatina nag toog nañu ay waxtu lekkuñu loolu nag mun na leen jural yeneen jafe-jafe yoo xamante ne bu ñu ko bàyyiwul mun na leen indil ay gàllankoor mais ñenn ñi daal ñoom seen payoor donc la ñu laaj ñu ko may daal ñoom du ñu bàyyi grève de la faim boobu nga xam ne tàmbali nañ ko fu mu toll nii ñeenti fan la waaye nag Abdoulaye ci xibaar bi ñu jot a taataan nee nañu daal que phosphate Matam yooyu maanaam usine bi dafa tëj moo tax daal toog nañu tey lu tollook at usine bi liggéey doxatu fa waaye loolu nag c'est vrai que firndewul que waruñu leen fay waaye nag li ñu jot a am ci xibaar mooy que usine boobu doxatul mu ngi nii benn at waaye ñoom daal li ñu laaj daal mooy nañu leen fay seen koppar lu ko may daal ñoom dinañu wéyal seen grève de la faim ba fu mu yem neex Abdoulaye Bo. jafe-jafe yooyu ndax gulet la Amadou Issa Kane ci googule entreprise. waaw bon mun nañu wax ne jafe-jafe boobu du lu bees parce que nee nañu daal que ñoom saa yu ne dañuy toog du ñu teel a fayeku moo tax daal mu jural leen ay gàllankoor yoo xamante ne nee nañu moo tax ñu def grève de la faim boobu waaye nag ndax grève de la faim dinañ ko bàyyi léegi am déet li ci nekk ci kanam daal rawuli bët li ñu mën a jàpp daal ak mooy Abdoulaye Bob fu mu toll nii ñoom les travailleurs des phosphates de Matam toog nañu daal banque seen ba banque seen loxo parce que liggéey amatul moo tax fu mu toll nii nañu daal ko duñu lekk duñu naan te lenn dong lañu laaj mooy ñu fay leen seen koppoor lu ko may daal que ñoom dinañu wéyal seen grève de la faim boobu ba fu mu yem neex Abdoulaye Bob loolu la ñu mën a jàpp ni daal ci xibaar bu ñu taataan fii ci Matam waaye nag xibaar bu ñu mën a jàpp tamit beneen xibaar bu bees mooy que Abdoulaye usine boobu doxatul lu ko tere dox nag mooy moom
liggéey njiit dinañ ci wax waaye nag usine boobu daal Abdoulaye ñu jàpp dafa tëj fii ci Matam. Abdoulaye xam naa Amadou Issa Kane balaa ngay dem bu weesoo ñaxtu usine phosphate boobule jàngoro coronavirus ci Sénégal Matam moom fu ngeen ci toll. waaw Abdoulaye est-ce que xam nga Matam buñ la waxee 47 degré moo fi nekk doo ko gëm waaye il faut nga ñëw fii pour nga mun ko xam parce que Matam nekk na zone boo xamante ni mu ngi nekk ci zone sahélo-sahélienne maanaam diggante Mauritanie ak Mali zone boobu nag maanaam li mu tàng ci weeru mars avril mai lay gën a bëri. waaw donte sax médecins yi bon nee nañu xëy na coronavirus ñemewul tàngoor wala ñeme tàngoor en tout cas fii ci Matam li ñu mën a jàpp daal mooy que gisaguñ fi benn cas coronavirus c'est vrai que nañu daal bant waaye autorité administrative yi tamit ñoom ci seen bopp daal ñuy def seen kéem lay kattan ngir nag aar askan wi aar ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Matam donte sax couvre-feu bi tamit mu ngi dox bu baax a baax ñun ñi génnatuñu ñu ngi seen biir kër tëdd di nelaw rawatina nag ñi nga xamante ne ñoo nekk ci Subalo Gurel Serigne ak Matam quartier Newel ak Thiamine ñoom ñëpp daal ñu ngi toog seen tànk seen loxo à partir de 8 heures du matin jàpp 6 heures du matin daal Abdoulaye souffleur yaa ngi seen biir kër. jërëjëf Abdoulaye Bopp ak Amadou Issa Kane nañu doon jokkoo sànq foofee ca Matam jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeykat yi yëngu ci wàllu phosphate bi ak seen grève de la faim kon ñu wax leneen soxal xibaar yi jëm ci ni ñu leen ko junjee woon sànq feetu Pâques yi nag atum ren ji dina am soppeeku ndax nag coronavirus bi tax na ba lépp loo xam ne yëngu-yëngal la daal dinañu ko ajandi tax ba suñu mbokk chrétien yi ren ji lépp lu jëm ci chemin de croix li nga xam te ne tamit moom mooy messi ak li nga xam ne ni moom mooy vendredi saint loolu yëpp nag rek dañu ko daal di nag teg ci suuf waaye nag teewul képp ku ne yaa ngi sa kër di ko def ni mu ko waree ndax nag jamono moo ni demee du ñàkk nañu àndaat ak Moussa Sène ci reportage bi nga xam ne defal nañu ko ci wàll wi leneen lu soxal xibaar yi di groupe GFA consulting groupe ñoom nag daal dinañu yëkkati ay matériel yu am solo jëm ci ay gel yi nga xam ne dañ koy faral di jëfandikoo ak leneen loo xam ne rek mën na aar askan wi ci lii di feebaru coronavirus jébbal ko ay relais communautaire yu Thiaroye-sur-Mer ci ab bés boo xam te ni dañ ko jagleloon sensibiliser nit ñi maanaam daal yee leen ci jàngoroy Covid 19 suñu naataangoo Théodore Simi doomu nga fa woon. bureau d'étude bu ñuy oowee GFA consulting group moom de mu ngi ñëw di jàppale askanu Caaroy Géej ci xeexam woppu coronavirus. Mor Fall nekk conseiller technique ci structure boobu andil nañ ci ay leeral. li ñu fi indi woon tey nag mooy ñëw ci woote boo xam ne bi maire bi woote na ko pour xeex feebar bi nga xam ne bi moom mooy coronavirus ñu ñëw wuyu si xeex boobu jàppale ko si. jàppale si tamit si ñi nga xam ne ñi ñoo doon sunu buntu ci commune bi muy waa AGIRA ndax ñoom tamit ay ndaw lañ yoo xam ne yi dañu nekkoon di si yoonu tukki bi sottiwul. partenaire bu nekk ci ñoom lu toll nii lañ ko jox ñu di ko évaluer ci 7 000 moom ba tey yëkkati na ay kàddoom di wax ne sax dañ wéyal sensibilisation jaarale ko ci relais communautaire yi nekk ci gox boobu. Nous avons appuyé la mobilisation d'équipes de jeunes qui vont sur le terrain porter le message. waaw ñu ngi soutenir campagne de sensibilisation bi loolu moo tax ñu indi fii produits yi yëpp. ñi nga xam ne ñoo ngànk bokk moomel Caaroy Géej ñoom rafetlu nañ bu baax li GFA consulting group def yëkkati nañ tamit seen kàddu di sàkku si entreprise yi nekk seen gox ñëw def ni GFA jaarale ko si li ñuy wax responsabilité sociétale des entreprises. ñoom nag dañ ko indi ngir askanu Caaroy Géej moo tax ñoom dañ leen di gërëm di leen sant gërëm seen i responsable waaye gërëm Mor Fall mi nga xam ne moom moo leen fi teewal lii nag moom amal nañu njariñ lool ndax dëkk bi moom ñëpp xam nañ ne ñëpp dañu jaaxle dégg nga te lii ku ko indi ci askan wi defe naa bëgg nga leen dimbali bëgg nga leen jàppale. Caaroy Géej da di place boo xam ne dafa bari ay entreprise su amee nag ñun dañuy bind lettre yu nga xam ne dañuy demander sociétés yi fi ne ñu jàppale ñu ci dégg nga ñun bu ñu génnee lu ñu am ba pare ñun ci foofu lañ jëm bu ñu koy def nag dina am société yu nga xam toujours danañ ñu jàppale
dégg nga Seynou Fall ak secrétaire municipal mu ngi may wax ne ma fi mu ne nii toll na ci 5 entreprises yu ñu jàppale wala am na beneen entreprise bu nga xam ne démb seet si nañ ci ngoon bi ñuy paree wàcc sax bu fi nekk aussi itam moom itam dig nañu loo bu nga xam ne toll na ci 25 millions aussi itam am na yeneen entreprise yu nga xam ne mën naa wax ne réagir guñu maanaam jógaguñu waaye yaakaar nañ ne fekk ñuy dox ci fan yi dinañ réagir parce que ñoom ñëpp du ñu jógandoo wala du ñu defandoo. GFA Consulting Group di yëngatu ci wàllu tàgg ndaw yi te wan leen yoonu ut liggéey mu ngi xam ne ba tey dina def ni ki mel si bokk moomeel yu bëri rawati nag si bërëbkaay liggéeykaay yi nga xam ne fu mu toll nii ak wopp coronavirus bi fu mu toll nii xëy yi sax boo moytul dina naxasaay ki na jokko yéen fii si diwaan Caaroy Géej Théodore Semedo Pofadjili. Théodore Semedo ñu dem nag ca Ndaam foofee nga xam ne nag association bi nga xam ne dafa yëngu rek ci développement économique bu Touba daan na yëkkati fukk ak benn million daal di ko jébbal nag sous préfet bu Ndaam ba moom sous préfet ba nag daal dina porox ndoorlu ci ndaje ma xam ne daal foofee ca Touba lii di coronavirus ba amatu fa ndax nag gis nañu ne ñëpp daal nañu wér waaye fu mu ne nii jot na nag askan wi tamit gën a bàyyiwaat xel digle yi nga xam ne nii jox nañu leen ko Mamadou Matar Sarr. feebar bii ñu dippee Covid-19 dellu na ginnaaw bu baax ci dëkk bu sell bii di Touba waaye li ni mel nag warul tax ñu bàyyi ndiku di kàdduy sous-préfet bu Touba Mansour Diallo mu ngi ko xamle ci jamono yi opérateurs yi nekkee ci Touba di jox ndimbal comité bii di xeex feebar bii ñu dippee Covid-19. fii à Touba gagné nañ ko dëgg la nag duñu naagu parce que cas yi 2 cas moo si desoon yaakaar naa ne sax boo moytu xëy na tey wala suba dañ leen di libéré ñu génn. Sénégal yëpp ñu ngi xool Touba di ne mais Touba a gagné le combat mais bu mu fi duggaat tamit mesure d'hygiène yi nga xam ne bi moom le ministre de la santé et de l'action sociale édité ñu respecté ko ndax dafa am ay cas de contamination yi nga xam ne bi moom la ñu war a moytu moo tax bu ñu taxawee ñun ñëpp ku nekk toog si diwaanam ku jóg day dox xëy na farata moo tax ngay dox. ca Touba ñoom ñii di yëngu ci wàllum gerte bootu ci kuréel gii ñu dippee association pour le développement économique de Touba yëkkati nañ koppar yu tolloog 5 millions ak ndimbal lu am solo jébbal ko comité bi di xeex feebar bi ngir ñu jébbal ko néew gi doole yi. bi nga xamee ne ñun ay citoyen lan te gis nañ suñu sëriñ wan nu yoon di xeex feebar bi yëkkati alalam jox état loolu moo tax tey ñu dajale woon suñu kees débale ko ci 11 millions ñu woon dañuy ñëw jaar ko ci ndawal état bi tey ñu war koo jox don bi. mu toll ci 5 millions sec liquide bu war a dem ci xaalis liquide bu war a wees trésor ak 15 tonnes 300 sacs de riz ak saabu amidar saabu bi amidar bi ñu ngi xalaatoon mu dem xitma ci jumaa ji lépp daal ñu ngi ko jagleel xeex Covid 19 bi di wuyu président ci appel bi mu woote comme citoyen yi di ko xamal ne ñoo ngi ci ginnaawam lii ab tàmbali la bu ñu def waaye du fi yam bi solo yàlla. mu di loo xam ne sous-préfet bu Ndaam rafetlu na ko bu baax. yéen li ngeen def c'est un exemple un bon exemple ay doomu Touba ngeen ay taalibe murid ngeen te nee nañu dëkk si dëkk bi tekki fi dara moo ko gën. donc bettul kenn te macha allah daañu ko wax suñuy kilifa si kaw ñoo ñëpp ñu yëg ko ñu xam ne ADOP association opérateur économique Touba yi taxaw nañu ñoom it pour xeex Covid 19. ñoom opérateurs yi Touba yi nga xam ne dañoo dellusiwaat ak beneen taxawaay ci seen kuréel gii ñaan nañ ñi ngànk nguurug Sénégal it ñu gestu leen gën leen a taxaw ci seen liggéey bi ndax crise bi secteur yépp la laal Touba Mbacké Mamadou Makhtar Sarr la radio télévision Walfadjri. Mamadou Matar Sarr Bari Gold ex Rangol di ab société minière ba nekk fële ca Kédougou nag ñoom ba léegi ñu ngi si jàppale askan wi ndax nag lépp loo xam te ni jiitu réew mi woote na ko rek ñoom ñu wuyse ko jëm ci xeexub Covid 19 ba tax nag ba daal nañu jébbal ay matériel yu am solo comité régional bu département bu Saraya Sori Mouhamad Abo. su fekkente am na benn entreprise minière bu fi ut urus te respecté ki yoon la responsabilité sociétale d'entreprise maanaam ak askan fi fekk baax mun nañ lim la société Rangol te Barrick Gold remplacé ko loolu tax na ba ñu wuyu si le président de la république ci xeex bi mu ñu sum contre le Covid 19 ndaxte indi nañ ay matériel yu bëri lu tollook 73 millions. tey nag dañ ñëwoon jox monsieur le gouverneur matériel bii nii pour hôpitalu Kédougou. ñu estimé ko à plus de 34 millions mais aussi pour hôpitalu Saraya dinañ ko aussi jox autorités yi nekk à Saraya c'est une valeur de 27 millions et aussi
dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir permis bi nga xam ne foofu la ñuy liggéeyee pendant presque 20 ans donc ñun yaa fi ni donc on a jugé important que bu période de crise bu toll ni amee ñu jël aussi suñuy doole tuuti suñuy am jàppale aussi autorités locales yi jàppale population locale bi pour ñun ñëpp ñu mën a xeex feebar bi nga xam ne ñun ñëpp mu ngi ñuy sonal mu ngi ñuy yàqal suñu liggéey et ñun aussi comme dañ jëkk ak population bi y a pas plus important que pour ñu ñëw jàppale leen pour ñun ñëpp ñu xeex feebar bii nii. ginnaaw dara ump leen ci jafe-jafe yi nga xamante ni daal askan yow fële ca département bu Saraya ñu ko jànkonteel saa su ne indi nañu leen ay denrées alimentaires. am na aussi ay vivres ay ceeb ay diwlin yoo xam ne dañ ko war a jox aussi population bi nga xam ne ñoo nekk ci biir permis bi nga xam ne foofu la ñuy liggéey. mu doon doxalin boo xamante ne nag gouverneur Sakhir Ndaw mi ñu koy rafetlu bu baax a baax rawatina le fekk ñu beral leen loxo. lii ngeen def dana gën a tax ñu mën a accompagner nit ñu toog ci kër gi donc bari góol dañ leen di gërëm di leen sant indi ngeen pour comité régional bi mais surtout xalaat ngeen fa nga xam ne fa ngeen di yëngu ne yaakaar ni foofu bu ñu amul jàmm yéen du ngeen am jàmm kon seen liggéey du dox ngeen ne dañ leen beral loxo façon boobu dañ siy ànd moo tax comité départemental bu Saraya li muy jot préfet ngi nii rafetlu nañu ko mais xalaat ngeen bu baax district sanitaire bu Kédougou xalaat district sanitaire bu Saraya mu nekk ñaari entité yoo xam ne techniquement ñoom ñooy yor mbir mi ci kanam donc foofu tamit bu ngeen ci jàppee bu mu dëgër booleeg village yi li ñu wër foog naa ni da ngeen matal xeex bi ba ñun ñëpp ñu mën a daal am xel mu daal ba gunge mbir mi. après gouvernance bi nag dem nañu ba Saraya fekk fa le comité départemental ngir wane leen seen engagement Kédougou. Soli Brahma Dabo Assane Sané pour la radio télévision Walfadjri. Soli bu Hamada boo ñeeg si nag ci ponk mujj bi ci xibaar yi li ci yéen kaay yi ki ñu koy faram-fàccee di Abdoulaye Bob. dal leen ak jàmm weer a ngi ni ak lu teg gannaaw bi fi coronavirus bi duggee ba tey ay kàddoom ci Walf Quotidien député ba woon di Thierno Bocoum njiital mouvement Agir gis ne lu aju ci xeexum coronavirus bi wala boog jàppale askan wi ci wàllu dund Thierno Bocoum ne waaye nguur gi politique la ci la xas def ci amal propagande politique maanaam gis leen ma nguuruk Macky Sall def ko cee wone Thierno Bocoum ne ci jamono ji nguur gi di dig askan wi dund ci jamono joojee bërëbu fajukaay yu bari amuñu jumtukaay ya ca war amuñu masque amuñu gant gel antiseptique wax noppi réew mi Quotidien ci waxtu wi le askan wi sañatu ñoo noppi ndax yàkkamteloon jot ndimbal bi leen nguur gi dig ndax nawet gi ñu weesu demeewu ni yéene cabinet dund moom la askanu yittewoo te ba léegi jotaguñ ci gannaaw bi ci njiit réew mi Macky Sall discours ñetti fan ci weeru avril gi ñu ne réew mi Quotidien booba tey waaye benn sàkku ceeb dugagul ci kër ay kàddoom la ñu fekk ci l'exclusif moom Talla Sylla mi wax ne rafetluwul benn yoon anam yi nguur gi fas yéene séddale dund gi Talla Sylla ne ndax nañ ko bëgg a defee dëppoowul ak li am dëppoowul ak li sénégalais di dund maire bu Thiès ne jot na nguur gi soppi doxalin ci ndimbal bile lu ko may ñu bari ci askan wi dégg dong lañ ci am waaye duñ ci jot turbine ne saay su ne coronavirus baa ngi wéy di def musiba yéen cabinet xoolal ma Afrique ak Europe ak Amérique ne lu jege juróom fukki sénégalais faatu nañ ci coronavirus yéen cabinet la koy firndeel bokk na ci nguur gi jënd na ay bàmmeel yu bari ca bitim réew ak ay keesu néew yéen cabinet nguur gi yemu ca jël na lu tollo fukki milliards ak ñaar yu mu fas yéene jagleel diaspora bi maanaam sénégalais yeewoo ca bitim réew ngir mun leen caa jàppale bu ñu sukkandiko ci jor ngi ñu denk wàllu bitim réew di Amadou Ba ay kàddoom ci Le Quotidien ne nguur gi jël na matuwaay ca war ngir ndimbal googule mu ne yegg fañ ko soxla Le Quotidien jox kàddu gi njiital OMS Afrique mi xamle ne bu ñu deful ndànk bile feebar di coronavirus mun naa dem ba ëpp suñu loxo mun naa dem ba jur musiba mun a dem ba nasaxal koom-koomu àddina gi waa Grand Place ne lu aju ci plan de contingent Covid 19 nguur gi jël na lu toll ci fukki milliards ak ñaar ak yu toftal ngir jàppale ay immigré yu Sénégal maanaam taxawu leen ci seen nekkin yéen kabili libération taxaw ci Ndakaaru ne falaka communautaire yi wulee ñaay maanaam ñay am coronavirus te duñu xam fuñ ko jëlee yéen cabinet fu mel ni Yoff am na fa Médina Ouakam ak Sangalkam ba ca Pikine rawatina Kër Massar ak Dakar Plateau tax libération jàppe yile cas communautaire ab bomb buy nelaw ab bomb bu kenn munta teg gët te saay bu yeewoo maanaam saay bu kalaate mun naa jur fitna Sud Quotidien Dakar gile fa la ñëpp tiit ci jàngoro ji di coronavirus ndax wàllante gi tàmbale takarnaase jaare ko ci transmission communautaire maanaam ña koy am te duñu xam fuñ ko jëlee yéen cabinet téeméeri malade yoo jël juróom fukk ya daanaka ay cas communautaire lañu yéen cabinet source a xëy di ñu yéggee situation démb mu ñeel coronavirus yéen cabinet boo jëlee district sanitaire bu Dakar centre te boole commune bu Fann Grand Dakar Point E Dieuppeul Derklé boo ko xayma ci yile commune lu toll ci fukki cas ak juróom-ñeent am nañ ko démb bu dee district sanitaire bu Yëmbal am na ñaari cas yu bees maanaam ñaari doomi aadama yañ fa yóbbu te ñu am coronavirus Yëmbal googule lu toll ci juróomi cas nga fa tey ci xayma Yëmbal yegg na ci juróomi doomi aadama ya ko fa am docteur Aloyse Waly Diouf am jaaxle lool ne xamatul mbir yi la muy nurool ne bu ñu demee ba jël dogal tey jumaa yeeg église yi te terewul ba tey askan waa ngi dajaloo ne boo demee ci
ci plage yi fekk fa mbooloo mu takku yéen a bi di critique jox kàddu professeur Daouda Ndiaye mi xam le ne bu sañoon yenn ci gox yi ñu confiné leen maanaam ñu ber leen ba kenn dootu fa mun a génn laas ne yaakaar tàmbale naa am ci diwaanu Thiès ak Touba ndax foofee amatul beneen kaagu bees mu ñeel coronavirus yéen a bi di Le Soleil xëy amal taxaw seetlu ci tolluwaay jàngoro ji ne daanaka ñu fi am coronavirus genn wàll ga wér nañu toll nañ ci téeméer ak ñaar fukk ak ñett te newoon ci lalu hôpital te jëlee fa wér ña fa des ñu leen di saytu toll nañ ci téeméer ak ñaar fukk ak ñeent Walf Quotidien bu yaboo RTS2 fagaru ndax coronavirus ba dugg na fa yéen a bi ne ab invité moo ko fa dugaleel kañ fa invité woon ca rédaction ba moo doonoon seen invité de la rédaction dugalaale ko fa yéen a bi ne ab chauffeuru RTS2 ma ko jot a jege moom chauffeur ba testé nañ ko ba wone ne am na coronavirus Walf Quotidien googule chauffeur jot naa yóbbu ay kayit ca direction IPM gane ca RTS2 ba tax na ña fa newoon yépp ber nañ leen maanaam yóbbu nañ leen quarantaine yéen a bi di Les Échos ne lu aju ci mbirum Iba Thiam di xale bu jigéen bi faatu yàggul ca Almadi yéen a bi ne ña ca seen loxo laale bari na ñañ ca yóbbu kaso ku mel ni Dame Amar waa ji di neex Fatima Rigal Layla Jajatal ak policier bi di Lamine Diédhiou ñoom ñëpp fanaan nañu seen guddi gu njëkk ca kaso ba mu des Amadou Niane ak Lotiba yoon ma ngi leen di may gët maanaam ña nga contrôle judiciaire yéen a bi di Les Échos des ci mbirum yoon ak Diop Isaac ma des ca Ndungu Sine gannaaw bi ko xale bu jigéen bi ji Dieyna Baldé tuumaale yéen a bi ne Diop Isaac fippu na ngir fayu ndax ay avocam dal dinañu sàkku ngir ñu neenal lii di procès verbal bu fukki fan ak ñaar ci weeru mars gi weesu neenal itamit mandat de dépôt bi ay avocam yemuñ ca sàkku nañ ci Diop Isaac ñu may ko liberté provisoire maanaam bàyyib négandiku ndax des kaso ak Covid-19 wóoratul Ipongari borom acca ay kàddoom ci suñu lamb gis ne lamb ji ci atum ren ji wóoratul ne tàmbale naa tàq suuf lool rawatina combat Modou Lo Ama Baldé munatul nekk ndax fu jamono toll Ipongari ne li am ba des mooy saison ren ji yàqu na ba noppi kenn munatu ko sowee ñu koy jaajëfal bu baax a baax Abdoulaye Bopp tu jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañu ci xibaar yi ba mu yemb jaajëfal nañ leen ci ànd bu rafet bi fii ci leeruk jamono baatub ñaamul baat xam leen ne seen kóolte mooy suñu mbégte di ñaan borom bi nga xam ne dara teewu ko mu aar ñu laax ko ñu fa yàq yeggul ñeent ak jàmm si par jàmm incha allah